ni ko yàlla tànne muy gën ji mbindeef noonu la ko gënale ci mboolem mbindeef yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen gën a rafet. yuusufu genn wàll ak taar moom la ko yàlla joxoon maanaam taar lépp bu dee fukki xaaj yuusufu moom moom juróomi ci des la doomu aadama yi ci des bokk. yonent nag taar lépp moom la ko yàlla jox de moo tax mu gën a rafet yuusufa de lu tax nag yuusufa yàlla nattu woon jigéen ñi ci yuusufa bañ di ko sàkku ba di ko fitnaal ba mu dugg ci kaso te defuñ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi moom dafa boore woon taar ak màggaay de bee dafa rafet ba nga xam ne jéggi na dayoo waaye ku ko gis itam da nga koy wekk ba nga xam ne sa xel du nekk ci def la nga xam ne moom laa jigéen ñi doon def Yuusufa def booy tàmbalee jàkkaarleeg moom da nga koy wekk ragal ko waaye soo jaxasoog moom nag di ko gën di sopp rek de sallallahu alayhi wa sallam. Ndey Aysata woy na ko na ne su fekkoon ni ca Misra dégg nañ melaw lexab yonent bi ni mu rafete kon duñ joxe njëg bu bëri gi ñu doon joxe ci Yuusufa kon duñ ko caata na joxe rek bon ñu gis ku gën a rafet Yuusufa. jigéeni Salixaa itam suñ gisoon fii ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon seen xol la ñuy dog waaye duñ dog seen loxo rek xam ca rek. Yuusufa dafa rafetoon ba ko jigéen ñi gisee paaka yi ngëboon di dog waaw pom bëgg koo lekk dañoo dog seen loxo te yëguñ ko rek ngi taaram Yuusufa rek ñooy wax naa kaw téef ak yàlla kii du doomu aadama de kii malaaka la te ba muy malaaka it kat malaaka ma gën a tedd ci malaaka yi moom la doon de loolu la jigéen ñi wax ci solo Yuusufa waaye Aysata na ne seen loxo lañ dog bañ gisee Yuusufa waaye buñ gisoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon seen xol la ñuy dog de. Ndey Aysata na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa koo gis mu toog ci génn guddi weeru Badar mooy bi weer wi amee fukki fan ak ñenant gis nga foofu la weer di gën a rafete mu ne yonent a ngi toog sol manto bu xonq mu ne ma di ko xool di xool weer wi waaye yàlla xam na ne yonent a gën a rafet weer wi de sallallahu alayhi wa sallam. mu ne nit ku njañam ñuul mu sol manto bu xonq ku rafet ni yonent yàlla Muhammad na ne bët musu koo gis mukk laa dina de góor la goo xam nag ne taxawaayam dafa diggu doomu woon duñ ko jàppee duñ ko wax ne ku njool la duñ ko wax ne ku gàtt la de sallallahu alayhi wa sallam loolu gën a rafet ci góor te loolu su nekkee moom rek ngay xam ne ku diggu doomu la taxawaay du njool du ndaama waaye su nekkee nit ñi nag lu waay gudd su taxawee yow rek tiim la de loolu moom martaba yu ko yàlla jox waaw moo ko may def waaye su beroo rek ñu xam ne du njool ku diggu doomu la de sallallahu alayhi wa sallam. dañ ko doon melale ku weex waaye weex bu jaxasoo xonq de weexut ba weex tàll ni tubaab xonq rax na ca de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga nit yi teeru ci ñu weex a gën a rafet ci ñoom nit ci kaw xonq gën a rafet ci ñoom moo tax bi yonent ñëwee te yàlla bëgg mu rafet fi ñëpp daf koo defal weex boo xam ne dafa am na xonq de sallallahu alayhi wa sallam. ku dijj bopp la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu rafet ci góor de bopp bu tuuti rafetul ci góor de waaw xar kanamam ni weeru Badar la mel sallallahu alayhi wa sallam ku rëy ay bët la woon ku sëq ay xef la woon ku
ku sëq ay xéen la woon sallallahu alayhi wa sallam ku rafeti bëñam dafay mel ni melax soo xamee ne dafay muuñ de da ngay defe ne ak melax la de sallallahu alayhi wa sallam tànk ku jot ay loxo la ci tànk sallallahu alayhi wa sallam nit du ko melal mukk lu mooy bu àggalee daal ne way jëkka way mujj mosuñoo gis koo xam ne rafetale ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def bëtam daana gis ci weer wi ci dëllooñ ji fukki biddiw ak ñaar lu nit neex neexi bët juróom-ñaari biddiw nga mën a gis ci dëllooñ de sallallahu alayhi wa sallam kàddoom dafa déggu ba nga xam ne fu mu wax ñi di ko dégg ci ñeneen lu ëpp ñeneenti miil de Abu Hurayra ne nekk naa ci xawaali yi dëkk la yu nekk ca gannaaw Madina sore na Medina 4 kilomètre ma nekk ci biir samay gàtt yonent koy xutba ca jumaa ja naa toog leen mu ne foofu laa déggee yonent ne toog leen man mun daal di toog ci biir gàtt ya de nit ñi ne lan la mu ne dafa dégg yonent naa toog leen dem moom nag liggéeyal yonent daal di ko topp rek fu mu ko déggee fa toog ca daal di toog ca biir xar yi nga xam ne ñoom la doon sàmm de sallallahu alayhi wa sallam leeraayu kanamam ndey Aysa na ne sama puso ma sama réer ci sama néeg guddi ma di ko wut bëgg a wut làmp pour wut ko yonent taxaw ca buntu ba nuyoo rek ma gis puso ba de sallallahu alayhi wa sallam xetam nag moo gën a neex gépp gët bu daa nelaw jigéen ñi dañuy ñëw di sàcc ñaxam wi de waaw bu yeewoo ne leen lu ngeen di def nii ñu ne ko dañuy jël sa ñax wi di ko di boole ci suñ gët te mu dox mboolem gët yi dem moom daal ni ko yàlla tànne la ko tànnalee lépp moo gën jëmm ku nekk moo la gën a rafet jikko nag ba yàlla sax tagg na jikkoom ci alxuraan na ne ko wa innaka la ala xuluqin azim ne ko sa jikko waaw jikko ju màgg la leen ay sa tafiri na ko ne jikkoom mooy alxuraan rek moo doon jikkoom de lépp loo alxuraan santaane ci lu baax na nga xam ne loolu jëfi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lum tere ci lu bon na nga xam ne loolu yonent du fa jege mukk rek sallallahu alayhi wa sallam mboolem mbindeef yépp moo ci gën a màgg mboolem mbindeef yépp moo leen ëpp xam-xam mboolem mbindeef yépp moo leen ëpp lewet de xam-xam yi way jëkk ak way mujj lépp yàlla xamal na ko ba noppi te dolli ko ca leneen de sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko tànnalee jëmmam jooju tànnal ko jikkoom tànnal ko diineem ak téereem noonu la ko tànnalee itam tànnalee ay saabaam de ba nga xamee ne yàlla yónni na ko ca Makka Abubakar Siddiq moo ko jëkk a gëm ci góor ñi Xadijatu bintu Xuwaylid moo ko jëkk a gëm ci jigéen yi de Ali ibn Abi Talib moo ko jëkk a gëm ci xale yi de Seydina Abubakar teretak la woon moom dafa doon def commerce ca Saam di dox ba tase màggat moo xam ne dund na 300 at màggat ma di ko seet doom yàgg mu ne ko dangeen sa korle bi ma gis mu ne ko lu tax mu ne ko yonent bi nga xam ne moo def ci yonent yi Makka lay juddoo fa lay feeñee bu feeñee ñaari nit a koy jëkk gëm mag ma mboolem mele ñu ko melale gis naa ko ci yow rek lu may li ma bëgg a seet ci sa biir xale ba nag dañ ne feccaa kon ay lënt ci xam-xam la te Moussa kon ci lëggi dee la de kooku mooy Sidina Ali ibn Abi Talib karamallahu taala wajhahu ba nga xamee ne Abubakar xañ na biitam mag ma ne ko yow la de mu ne ko lan la mu ne ko yonent bi feeñ ci mujj ak jamono yaay ki koy jëkk topp de ci mboolem góor ñi maa ngi lay yóbbante ci moom dund naa 300 at bëgg a dajeeg moom rek ba jébbalu ci moom léegi su ma dee daal te gisuma ko na xam ne man ci diineem laa dee rek gëm naa ko de
Sidina Abubakar dellu si Makka booba ba mu fay jóg dara xewu fa mu dellu si ne leen lu xew ci Makka sama gannaaw ñu ne ko jidi ba Abi Taalib ba yonentu lu na de maanaam jibi wax na ne ab yonentu la rek Sidina Abubakar dal di jëm ci moom bàyyi leen Sidina Abubakar jëm ci moom ba mu jëmee ci moom seeni yonent itam jóge ci këram dal di taseeg Abubakar rek ba mu taseeg moom ba ko Abubakar di laajat dara mu ne ko man yàlla ma yónni ci yow ak ci mboolem nit ñi mu ne ko yàlla la yónni mu ne ko waaw mu ne ko luy sa tegtal ab yonent dafay am karama mu gisaat boo xam ne moom lañ koy xamee de mu ne ko màggat ma nga taseetoon ca saam mooy sama tegtal de mu ne ko loolu du wax màggat moo taseet ci saam kenn xamut ñaata màggat la taseet ci saam rek mu ne ko màggat ma nga taseetoon muy seet ci yow tegtal ya te jox la baytee yónni la ko ci man màggat mooma laa wax de Abubakar ne ko loolu ku la ko wax te ca saam la doxab 2 weer te kenn bàyyi ko fa ñëw mu ne ko sama borom ma ko wax rek mu ne ko talal sa loxo boobu borom day may tay muy sama borom dal di ne ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah Abubakar jébbalu yonent moo tax yonent daa wax ne man maay géwént ak maay ñaan ak yonent yàlla Ibrahim te maay bégal ak yonent yàlla Isaale yonent yàlla Ibrahim bi muy sañc Makka bi muy tabax Kaaba gi def na yàlla nga yónni ci dëkk bii doom ju fi dëkk joo xam ne da ngay wàcce ci moom téere muy xamal nit ñi xam-xam te di leen laabal seen diggante ak seen borom rek yonent na ne ñaan googu mooy man Isa itam dafa wax ne wa mubashiran bi rasulin yaati min ba'dihi ismuhu Ahmad maa ngi leen di bégal ci ab yonent boo xam ne dana ñëw sama gannaaw boo xam ne turam mooy Ahmad de kooku su ma ko jotoon tekkil ko dallam sax xelloowu ma ko de su ma ko gisoon danaa ko topp de te ku ko jot waaw na ko topp rek de moom du wax lu mooy lu ko yàlla wax loo du def lu mooy lu ko yàlla def loo de te gëm na ma ni nga xam ne noonu laa ko gëmee de kooku moo ñaareel yonent bi ci diine lislaam de ba yonent xootee moo jëkk a gëm ba muy gàddaay moom la àndat moo ko ñaareel ca xuntuma ba ñëwee Medina sallallahu alayhi wa sallam Abubakar moo ko ñaareel ci gàddaayam googu ba nga xamee ne génn na àddina itam moom yonent bi Abubakar moo ko wutu rek ñaareel ko ba nga xamee ne deena moom Babakar itam moom lay suul fa den ak yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ñaareel ko waaw ci bàmmeelam de ci téere yi jëkk yi xeet yi jëkk yi amoon nañu portale yonent yëpp Adama ko jële woon ca aljanna indi aale ko gannaaw ga dan yàlla sotti ko waaye portale yonent ba ca diwaan booba fuñ ko gis Abubakar a ngi nii jàpp ci laxas ñaari loxoom waaw jàpp ak ñaari loxoom ci tànk yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam mooy Abubakar Siddiq moomu ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génn na àddina mooy ki nga xam ne moo ko wuutu amee diine ji def yonent xopp ji nga xam ne ci la génn àdduna mi ngi ko dal ci 2 fukki fan ak juróom-ñett ci diggi gàmmo de mooy safar moo tax ci bisab xalarba moo tax xalarba jooju ñu di ko gaafal xalarba ju mujj ci weer dañu wax ne dafa am gaaf waaye ju bu fekkee am na xalarba ju amut gaaf itam xalarba jooju mujj ci safar moom am na gaaf de ndax ci la yonent feebaram bi nga xam ne moo demam moom ba ci bisab tay bii mu génn àddina de sallallahu alayhi wa sallam ba mu génnee àddina ñi ngi tàmbalee xuute ci fuñ koy suul ndayaay sa ne
déggoon naa ci moom mu ne ab yonent duñ ko toxal de fu mu dee rek foofu lañ koy suul. Abubakar ne ko noppil soo waxee loolu dañuy defe ne ngay xëccal sa bopp ndax ci sa néeg la dee da nga bëgg ñu suul ko ci sa néeg la ñuy wax. Abu Aysata noppi mbooloo mu bari ci saaba yi la ko déggoon nañ ko ci yonent dañuy ñëw wax ko nag Abubakar soog ko nangu de ñu suul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu mu génnee àddina ci bésab altine fukki fan ak ñaar ci gàmmo waaw denc nañ ko ba àllarba ja mbooloo mu ñëw waaw ku ñëw rek jullee dem ku ñëw rek jullee dem te loolu la santaane woon ne su ma dee buñ ma sangee ba noppi nañ ma tëral ci kuusu bàmmeel bi Jibril mooy jëkk a ñëw jullee ma su wéyee malaaka yi topp ci waaw su ko defee nit ñi ñëw soog a ñëw topp ci de noonu la ñuy def ba àllarba waaw ñu soog ko suul moom yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam gannaaw boo xamee ne jaayante nañu Sidina Abubakar Siddiq ne moo wutu yonent de te yonent waxutoon ne Abubakar may wutu wande junjoon na ko ci ay yooni yoon yonent bi ba mu xoppee ba nga xam ne mënatu la dem jàkka ja daf ne muru Abubakar fal yusalli bi naasi wax leen Babakar na jiite nit ñi de ndey Aysata ne moom booba xam na ne yonent du jóg ci xoppam ji ndax Bani Haasim suñ xoppee xoppi dee ku gis seen bët di rek da nga ko xam ci ñoom de mu ne mu bañ Abubakar jiite ñu gaafal ko de fekk na booba xam na ne mbir mi jeex na de ndey Aysata ne ko Abubakar ku xoyof xol la soo xamee ne ji taxaw na ca jàkka jee gisul de dafay jooy loo nit ñi de te nga wax Omar mu ne wax leen Babakar Aysata ne te nga wax Omar mu ne wax leen Babakar mu jiite nit ñi laa wax yàlla du nangu jiite keneen ku may Babakar jullit ñi itam duñ ko nangu rek Abubakar jiite na juróom-ñetti fan woyu gaa ngi wàcc yonent baa ngi toog Jibril la ngi ñëw guddeeg bëccëg kenn di nga tudd dara ci gëlimaanam nga rek moo tax bu mu génnee ba yonent génnee àddina ba ñuy wax ko wutu Abu Sidina Omar ne ki nga xam ne moom la yonent tànnoon pour suñ diine ji nañ ko tànn rek pour suñu àdduna ji rek ñu jaayanteeg Sidina Abubakar moo wutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sidina Omar ne ku ci bëgg a xëccoo moom indil ma jikko yi de isa xooli saay bi la tasan ne la maana kii alquran di wax ne saaba si yonent la kan la ñu ne Babakar mu ne ko am boobu ceet ñu ne kan la tasan ne la maana taane isne ñi nga xam ne yàlla leen ñetteel kan la ñu ne ko Abubakar mu ne leen ku mën da indi yooyu jikko rek bul xëccoo Babakar rek di ko tawal sa loxo man ma jaayante yow daal di jaayante moom ñun ñëpp jaayante moom xuut na yonent sallallahu alayhi wa sallam ñaari at ak genn wàll rek la dund gannaaw yonent fekk na mbëggeel ak yonent lekk na xol ba mën a dund lu yàgg rek waaw mu génn àddina rek ba nga xamee ni génn na àddina moom ba muy dee dafa wax ne xuutal naa Omar ibn Khattab ci sama place su ma dee na ko julli ñi topp rek yaakaar naa ne dana jubal su jubalee li ma yaakaar alhamdulilah su fekkee mooy na li ma yaakaar ci moom nag wa sa ya'lamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibuuna ku tooñ da nga xam koy fekkee ëllëg ci àllaaxira rek mooy yàlla def Sidina Omar toog ñu ñëw ne ko Abubakar génn naa dina mu ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun ñu ne ko ne yow la wuutal gannaawam mu ne wax na loolu ñu ne waaw naa ko def mu daal di ñëw fii ci gàngu naay ga ne leen maa ngi sant yàlla mi nga xam ne teg na ma ci seen kaw yéen ñëpp tey lu ma leen digal na ngeen ko def lu ma leen tere ngeen bàyyi ko ñu ne ko waaw féeg digaloo ñu loo xam ne yonent bi tere na ko waaye woo ñu loo xam ne yonent bi digle na ko de mu ne bés bu ma moyee ndigaleel yonent nag ñu ne ko bu keroogee waxuma duñ la topp waaye bu keroogee ñu jubbanti la ak suñuy jaasi de mu dadal la xam ci suuf ne sant naa yàlla bi ma sampee ci kanam ay jullit yoo xam ne su ma mayee yoon ñu jubbanti ma ak seeni jaasi de
kooku na yonent bi fukki at ak ñaar waaw moo talal dina lislaam ba mu daj àddina de ubbi na bay ubbi kaari àddina koo xaaj ñeenti xaaj benn xaaj yi yëpp def na leen julli ci jamonoom dem na ba agsi ci Allemagne ba dem rek France foofu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Omar ibn Khattab Abubakar Siddiq dundale na alalam yëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba desewul dara yonent mas na laaj dundale ci yoonu yàlla Abubakar ñëw taxaw di dundale la ma xamee di joxe li ma xam ci jur ba desewul benn kawar muy joxe li ma am ci tool ba desewul genn garab muy joxe li ma am ci wurus ak xaalis ba desewul benn dërëm muy joxe li ma am ci jaam ak jur ba desewul dara muy joxe li ma am ci koddaay da nga xam ne abbaaya bi mu tegoo woon moom la dese rek Jibril wàcc tegoo abbaaya yonent ne ko lii nag mu ne ko malaaka yëpp a ngi sol abaya ngir bëgg a ni doon Abubakar Siddiq radiyallahu anhu moo dalal nit ñi bésëb saqifatu bani saa'idata ba yonent génnee àddina muhaajiriin ak lansaar dañoo xëccoo lansaar ne yonent rek ay ne ci xilif ñi ñun ñaari mbooloo yu bokku di gannaaw yonent dem na muhaajir na fal seen buur lansaar fal seen buur rek lansaar daal di tànn xaat Saad ibn Ubaadata ne mooy seen buur rek Abubakar ne Omar ñëwal ànd ak man ñu fekk suñ bokki lansaar yi ñu ngay bëgg a réer dañu jubbanti leen rek ba mu ñëwee wax ak ñoom ne leen xam ngeen ne alquran tudd na muhaajiriin ak lansaar ñu ne waaw mu ne na lil fuqaraa il muhaajiriin dañu ne uxrijuu min diyaarihim ñi nga xam ne dañ leen a génne seeni kër ñu ñàkk amuñ dara ngir bëgg nga demal yàlla mooy muhaajiriin yàlla waxut ci mujj ak laa yéene ulaayika humu saadiquuna ne ñooñu ñëwee saadiquuna ñu ne ah kay mu ne yéen lansaar yàlla waxul leen ne ittaqullaaha wa kuunu ma'a saadiqiina yéen daf leen ne na ngeen ragal yàlla te topp ci saadiqiina yi de saadiqiina lañ wax ñu topp leen wala yéen lañ wax ngeen toppi saadiqiina ñu ne ko wax dëgg saadiqiina lañ wax waaw ñun lañ wax ne nañ toppi saadiqiina mooy leen bon a buur bi moom du mën a nekk lu mooy ci muhaajiriina léegi tànn leen mboolem ñi fi yonent bàyyi te gërëm leen Abubakar Siddiq ci Omar ibn Khattab a ngi nii Abu Ubayda ibn Jarrah ngi Abdurrahman ibn Awf te tànn leen ku leen ci neex ngeen jaayanteeg moom rek man maa ànd ak yéen ci loolu de waaye lu dul loolu nag du fi am de Sidina Omar na lam wax lépp jub naa ak man lu mooy loolu lam ne na ngeen tànn kenn bu dee Omar ibn Khattab bu dee Abu Ubayda ibn Jarrah Omar ibn Khattab ne yàlla xam na ne ñu taxawal ma dagg sama baat te duma dem safara moo ma gënal may jiite mbooloo moo xam ne Abubakar Siddiq ngi ci seen bii de Abu Omar jóg dal di ne déedéet dal di jaayanteeg Sidina Abubakar mbooloo ma jaayanteeg moom ne noonu la mbiram saxe Omar nag moom Abubakar a ko fal Sidina Omar nag moom itam dañ koo rey fay julli suba rek waaw benn saraw jaam yowóot yi fay ko waaw mu doxay Sidina Omar fekk na mu xibla ja rek dal di ko dëbb samaar boo xam ne dañ ko posone rek ñi doon julli déggatuñ baatab Sidina Omar ñëpp naa subhanallah di sabal defe ne dafa jamañ ndeke doo rey nañ ko rek ñu yenu ko noonu indi këram sol ko meew ma génn ca jam-jam ba rek dana ko def muy dénkaane nag waaye waxu dara ci kuy nekk xalifaam Xafsatu doomam ñëw ne ko jullit ñëpp a ngi lay jëw mu ne luñ wax mu ne ko nonañ ay jur sax buñ ko sàmmaloon booy dee bu la xóoree ne yaa ngi dee danga ko dénkaane de waaye doo ko wacc xeeti yonent bi nag moo ëpp daraja fu jit gu ñuy sàmm de te yow yaa ngi bëgg a jox àddina gannaaw te sakkuloo kenn ku la wóotu rek
mu ne ko loolu la ñuy ñëwaat mu ne ko waaw mu noppi ba mu yàgg mu ne ko su ma sàkkee xalifa ku ma gën def na ko Abubakar ma gën sa def ne woon Omar sama xalifa de su ma ko bañee def itam yonent ma gën te moom tànnutoon kenn ne mooy xalifaam de Hafsatu ne ba ma déggee mu wax dendale yaar yooyu nag dama xam Omar ma xam ne la yonent defoon rek lay def du ràññal kenn waaye tànn na juróom benn ñi nga xam ne bi yonent yi génn àdduna gërëm na leen muy Usmaan ibnu Affaan Ali ibnu Abi Taalib Talata ibnu Ubaydullah ak Zubayr ibnu Abu Bakr ibnu Jarrah Abdurahmaan ibnu Awf ñii mu ne ñii daal luñ daje ànd naa ca rek fukki ñi gàddu aljanna gannaaw xulafaa wala baat yi juróom benn ñooñu Saïd mi nga xam ne jege ñaare Sidina Omar la Saïd ibnu Zeydin mooy moo Sidina Omar ñoo bokk jenn maam te mooy denc Fatimatu bintul Xattaab jigéenu Sidina Omar Sidina Omar a gën a maandu moom mi mbokkam daf ko ber ca sora ba boolewu ko ca def ne juróom benn ñi ci des luñ daje rek ànd naa ca ak ñoom de ba nga xamee nag ne moom Sidina Omar muy wax nag ne xelonte bu ma sama ndey jub xelonte ma nekk mbërëg bu ma doo doom ji judd de xelonte ma di am xaar mu ñeefal ba mu suur seeni waram am gan rey ko laa ñu wàjj ko laa ñu togg ko ñu lekk ko waaw tasaaroo de te bu ma dajeeg yàlla de hey man fu Omar jëm de Ibnu Abbas ñëw ne ko Omar santal yàlla yow yonent génn na àddina te mi ngi la gëdëm Abubakar génn na àddina te mi ngi la gëdëm wuutu nga leen ci diine ji ak ci xeet wi rafetal nga lépp yaa def nangam di ko limal jaloore yi nga xam ne moom la def ci jamonoom de mu pour ci ko cam nguur nga may tagge di nga ma tagge du dara lu may nguur de xelante bu ma ci am benn tuyaabo te bu ma ci am bakkaar de kooku mooy Sidina Umar ibn Xattaab mu ne Hafsatu na ngeen ma demal ca Ndey Aysata su fekkee ni neex na ko mu may ma ñu suul ma fa sama ñaari xarit ña de Yonent ak Abubakar de su fekkee Aysata bañ na loolu nag ngeen yóbbu ma ca dugub julli ñi rek de kenn ci julli ñi laa ñu ne ko amirul mu'minin mu ne dootuma amirul mu'minin te kay kenn ci julli ñi rek la dootuma seen amir de mu génn àddina waaw ñu ñëw wax ko Ndey Aysata mu ne place bi de sama bopp laa ko dencaloon waaye tey ma ëppat ko ci sama bopp waaw jagle naa ko de moom Sidina Omar moo tax ñu ñëw wax ko mu soog a kontaan nag ne loolu ma gënoon a hitteel ci àddina voilà loolu xam na daal man waaw sama hitte yëpp yàlla faj na ko de moo tax ba mu génnee àddina ñu indi suul ko ci wetu Sidina Abubakar de seen ba melee nii la mel waaw ba mel bi yonent baa ngi boppa Babacar ñëw tolloog mbaggam yonent bi ba mel Babacar baa ngi boppa Umar ñëw tolloog mbaggam Babacar de waaw noonu lañ melante niñ melante ci lislaam bi ak ci xalifa gi noonu lañ melante it ci seen i ba mel de te yonent daan wax du tegtale ne Abubakar ak Omar ci wetam lañ leen di suul de ndax ba dara amagut moom sax génn gu àddina daf daa wax ne bu àddina tukkee man bu ñu walee bufta bi di dekkal man maay jëkk a dekki man la suuf li jëkk a xotteeku waaw génn ma de su ma dekkee dal di jóg xee Babacar ci sama wet mu jóg mayee Omar de waaw booba kenn xamutoon fu ñuy suul yonent waaw sakka fu ñuy suul Babacar ak Omar de yàlla dëggal na loolu nga xam ne moom la yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bu Babacar génnee àddina nag gannaaw bu Omar génnee àddina nag ñu ñëw ci Abdurahmaan ibnu Awf Talhatu ñëw ci Sidina Usmaan ne ko ndax buñ la falee da nga wéy ci ndigalal yàlla ak yonent ni Babacar ak Omar meloon mu ne waaw ñu ñëw ci Sidina Ali wax ko mooy leen ci sama kem kattan
ñu ne Babacar mi nga Ousmane mi nga xam ne nangu naa gàddu ne dana ko def waaw nañ wax ak kooku de moo tax ñuy waxante di listixaar di ñaan yàlla waaw ba daje ñoom ñëpp ci suñu jaayanteeg Sidina Ousmane de moom itam ñu fal ko moom xilaafaam yàgg na am na fukki at ak ñett gannaaw ga nag ay fero yu fetteerlu ñoo ko mujj rey bañ ko reyee Sidina Aliou ñi jaayanteeg moom ñi xëccoog moom de mu génn gàddaay dem Baxdaad foofa la toxu def fa kër ak nguuram ndekete Medina mooy kër ak xilaafa ga waaw bu fa dëkkoon waaw dara du xew waaye ba mu demee Baxdaad nag te doole yi saaba yi yëpp ma nga ca Saam te Muawiya la fa faloon muy gouverneur ba kooku daal di xëccëw Sidina Ali rek moo indi wuute bi nga xam ne tax na saaba yi xeex ay ante Sidina Asan nag yonent noonu na sama doom ji sangale de te yàlla dina xéwénal ci moom diggante ñaari kuréel yu mag ci jullit ñi waaw ñu doon rayante ñu juboo de bañ falee Sidina Asan ne moom dana wax ak Muawiya waaw su ko joxe ay sart bu nangoo moom dana bàyyi xilaafa gi bàyyi ko Muawiya ndax moom tànn na ñu ñoŋal dereti xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ci ñu di ko tuur de tànn nay gàcce àddina moo ko gënal dem safara de moo tax du xëccoo waaw nguur de waaw baytimaal bi bàyyam bàyyi woon itam nañ ko bàyyi mu ngi ci faj ay soxlaam de Muawiya wala ngéej mu nangu lépp sart yam ko jox yëpp mu nangu ko waaw moo tax ba xilaafa gi daal di def si Muawiya de am na ñun fukki at waaw di doxal nguurul islam la fekk yonent noonu na xilaafa sama gannaaw ñett fukki at lay doon gannaaw bi ay buur la ñuy doon rek ñuy xutante di mattante de ba Asan dañ ko falee ba mu toog juróom benn weer mu konte muy fanweer di yonent waxoon jeex na waaw te bëggu te nekk buur loolu tax moom mu bàyyi ko waaw Seydina Muawiya gaa yooyu lee waykat bi di mottale xasidaam ci gën ci ñoom waaw jotali ko ci seeni tur ñaan yàlla baal ko waaw ay bakkaatam de mboolem saaba yonent yi ak Abubakar Siddiq ci boppam ak Omar ibn Khattab ki nga xam ne moom xamutoon jegeñaale xamutoon mbokk lu mooy dëgg rek moo doon mbokkam ku jàpp ci dëgg rek di mbokkam waaw lu ko ñu jege boo jàpp dëgg rek sori nga ko de moom Omar ibn Khattab atteem itam mooy jubale rek moom lépp loo xam ne mas naa jaaxal nit ñi waaw bu ñëwee rek dafay atte boo xam ne dafay weex tal benn waay boo xam ne naa feqalal mas naa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atteloo ko xabu bu doxoon diggante ak benn yahud yonent atte yahud bàyyee ko naa feq ba ne moom atte yonent bi doyu ko rek ñëw ci Sidina Abubakar na ko atte Sidina Abubakar atte ko atte la yonent atte woon mu ne moom boobu atte doyu ko rek ñëw ci Sidina Omar na ko atte de ñu ne ko waa ji kat yonent atte na ko doyu ko Abubakar atte na ko doyu ko mu ne ko toogal ma ñëw léegi atte wa man dugg ci néegam rek fab jaaseen ñoo dagg boppam de ne man ko atte bi yonent doyut bu Babacar doyut de nii laa lay atte de ñu ne Omar rey na julit yoon rey na ko laaya wàcc waa ànd ak Omar de ne naa feqale du julit de أيحسب الصب أن الحب منكتم ما بين منسجم منه مضطرب ولا يقلق من دائما ولم الهوى لم ترق دما ولا فلل ولا ريق لذكر البان ولا لبيب ولا يقلق من دائما فكيف تنكر حبا بعدما شهد بي عليك ودور دم والسقم ولا يقلق من دائما
وأثبت الوجه خطي عبرة وطن مثل الباري على خديك والعنم عم صرع طيف من أوى فأرقني والحب يعترض لذاتي بالللم يا لعيني في العمل ندري مازرة مني إليك ولا أنسفت لم تلمي تكى علي لا سري بمستتر عن الوشاة ولا دعي بمنحسر عطني الصلاة النص أسمعه إن المحبان مزالي في السمم اتهمت النصير شيبي في عذر وشيبها بعد في نصر عن التهم فإن أمارتي بسوء والتعذار من جارها بالنذير الشيب والعربي ولا أعدد من الفعل الجميل قراءة ضيفنا لما برا في غير متشمل لو كنت أعلم أني ما أوقره كتمت سرا بدالي منه بالكتم من برد جماع من غايتها كما يرد جماع الخيل بالنجم فلا ترم بالمعاصي كثر شهوتها إن الطعام يقوي شهوة النعيم وتلها عاجل أن توليه إن الهوامة لا يسيء ويسمي وراء في الأعمال صائمة وإن يستعلت المرأة فلا تسمي كم حسن لذة للمرء قاتلة من حيث لم يدري أن السم في الدسم وقد فائز من جوع ومن شبع فرب محمسة سر من التخم واستغرق الدم من عين قد امتلأت من المعارف والفم حمية الندم وخالف النفس والشيطان العظيما وإنهما مع ذاك نسف التيم لا تتي منهما خصما ولا حكما فأنت تعرف كيف استغفر الله من قول بلا عمل لقد نسبت به نسلا الذي أقوي أمرتك الخير لكن ما تمرت به وما استقمت فما قولي لك استقيم ولا تزودت قبل الموت نافلة ولم أصلي سوى فرد ولا معصوم ولم تسنة من أي ظلام إذا أن اشتكت قدما الضر من ورمي وشد من صخب أخشى وطاعت لجارتك فالمطرف الأدم ورادت الجبال شم من ذهب عن نفسي فارى أيما شمي وأكد الزوده في ضرورته إن الضرورة لا تعدو على الحصير وكيف تدعو إلى الدنيا ضرورة من دورها ولم تخرج الدنيا من العدم محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم نبينا العامر النعيذ العاد أبر في قول لا من ولا نعم والحبيب الذي ترجع شفاعته لكل هول من الأوان مقتام دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصل.
فاق النبي في خلق وفي خلق ولم يدانوا في علم ولا كرم وكل من رسول الله ملتبس غربا من الدار أو رسا من الديم وواقف الذي عند حدهم من نقطة العلم أو من شكلة الحكم والذي تم معنا وصورته ثم اصطفى حبيبا بارئ النصم منزه عن شريك في محاسنه وجوهر الحسن في غير منقسم دام الدار نفع في نبيهم وكن بما شئت مدحا فيه واحتكم وانسب إلى ذاته ما شئت من شرف وانسب إلى قدره ما شئت من عظم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرض عنه ناطق بفمه لو ناسبت قدره آياته عظما أيسمو حين يورى دار السر لم يمتهنا بما أتينا نقول به حرصا علينا فلم نركض ولم نعيد أي الورى فأمانا فليس يرى للقرب والبعد فيه غير منفهم كشمس تظهر للعين من بعد صغيرة وتكل طرفا من نمم في الدنيا حقيقته قوم يا منتصر مبلغ العلم فيه أنه بشر وخير خلق الله كلهم كل آية أتى رسل الكرام بها فإنما اتصلت من نوره فيه إنه شمس فضل هم كواكبها يسرنا وراء للناس يصلح فكرم بخلق النبي إنسان وخلق بالحسن مشتمل بالبثر متسم تساري في ترف والبدر في شرف والبار في كرم والدار في كأنه فرد من جلالته في عسكر حين تلقاه في هشم كأن معلول المقلول في صدف من معدن منطق منه متسم يأتي فيعدل تربا ضماه تربان منتشق منه متسم لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم قال مولد أنت جنسري يأتي بمبتدئ منه مختتم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يوم تفرس فيه الفرس أنه قد انفروا بولو للبوس والنقم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق وبعد إيران كسرى أو سدوا كشم لأصحاب كسرى خير المبتين ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والنار خامدة لنفاس من أسف عليه والنار سائليه من صدره ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وساوة أن غابت بويرتها ورد واردها بالخيرين الضمير ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأن بالنار ما بالماء من بلل وسم بالماء ما بالنار من ضرب ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والجن تهتف والنار ساطعة والحق يظهر من معنى ومن كلم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وصموا فإعلان البشائر لم تسمع بارقة الإنذار لم تشم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم من بعد ما أخبر لقى مكائنهم بأن دينهم موجه لم يقوي ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وبعد ما عينوا في الأفق
خلق من شوب منقبضة وفق ما في الأرض من صنم ولا وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم بعدما عاينوا في لق من شوب منقبضة وفق ما في ضر من صنم ولا وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم وتغضى عن طريق الوعي منهزم من الشياطين يأخذ إثر منهزم ولا وسلم دائما أبطال أبرات أو عسكر بلا سامرات يروي نبذل بي بعد تسبيح ببطني ما نبذل بسبي من نشاء ملتقي لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يعني دعوتي الأشجار ساجدة تمشي لي على صف بلا قدم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كأنما شكر لما كتبت فروها من بدء الخط باللقم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم في القمامة أما صار سائرة تقي حروتي في الأجير أمي ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق أقسمت بالقمر المنشق إن له من قلبي نسبة مبرورة القسم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وما هو الغار من خير ومن كرم وكل طرف من الكفار أنواع ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم في الغار والصديق لم يرما وهم يقولون ما بالغار من عرب ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حمام وظن العنكبوت على خير البرية لم تنسي وانتم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آية الله أغنت عن مضاعفة من الدروع عن نار من الفتن ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أسلامني دار ضيما واستجرت به لا أنت جهارا من ولم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ولم تمس غنى دارين من يدي إلى استلمت ندى من خير المرسلين ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لا تنكي الوعي من رؤيا إن له قلبا إذا نامت العينان لم ينم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وذاك إلى بلوغ من نبوتي فليس ينكر فيه حال مختلف ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم تبارك الله ما وعي بمكتسب ولا نبي على غيب بمتهم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أبرار وسبا بالانفراد وأطلق أربا من رفقة اللمم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم عيت سنة صبا دعوته حتى قد قرة في الأسر الدوم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم عارض جاده كنت بطابعها صيد من اليم أو سيد من الحرم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم دعني وصي آيات له ظهرت زور النار القراء ليلا على علمه ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم الدر يزداد حسنا وهو منتظم وليس ينقص قدرا غير منتظم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق وما تساؤل أعمال المدينة ما فيه من كرم الأخلاق والشيم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم آيات حق من الرحمن مودزة قديمة صفة الموصوف بالقدم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لم تقترن بزمان وهي تخبرنا عن المعاد وعن نار وعيرمي ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم كمن لدينا ففاقت كل معجزة من النبيين إذ جاء ولم تدمي ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محكمات فما يبقين من شبه لذي شقاق وما يبقين من حكم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم ما حربت قط إلا عدم من حرب هذا لا إليه مقي السلم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم أدت بلاغتها دوام معرضها رد الخير يد الجاري عن الحرم ولا يصلي وسلم دائما أبدا على
أمان كموج البحر في مدد وفوق جواره في الحسن والقيم ما تعد ولا تحصى عجائبها ولا تسام على الإكسار بالسامي فرت بها عين قارئها فقلت له لقد ظفرت بها بالله فاعتصمي تتلوها خيفة من حر النار اللظى فتحر اللظى من وردها الشبمي كأنها الحوض تبيض الوجوه به من الوساط وقد جاءوا كالحمي وكالسرعة وكالميزان مادة فقس من غيرها في الناس لم يقم عجبا لحسود راى ينكرها تجاهلا وهو عين الحذق الفيم قد تنكر العين ضوء الشمس من رمد وينكر الفم طعم الماء من سقم فخير من يمم الهفون ساعته صيا فوق متون لينق الرسم والآية الكبرى لمعتبر ومن هو النعمة العظمى لمغتنم سريت من حرم ليلا إلى حرم كما سرى البدر في داج من الظلم وبت ترقى إلى أن نلت منزلة من قاب قوسين لم تدرك ولم تهم قدمتك جميع الأنبياء بها ورسي تقديم ما أخذ من على قدمي وأنت تخترق السبع طباق بهم في موكب كنت فيه صائب العالمين حتى إذا لم تدع شاوا لمستبق من الدنيا ولا مرقا لمستلم رفضت كل مقام بالإضافة اسنديت بالرفم سالمفرد العالمين ما تفوز بوصل أي مستتر عن العيون وسير أي مبتتم وجدت كل فخار غير مشترك وجدت كل مقام غير مزدحم جل مقدار ما وليت من رتب وعسى إدراك ما وليت من نعم اشرع لنا معشر الإسلام إن لنا من العناية ركن غير منهدم ما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم قلوب اليداء أنباء بيستي كنبة أجفلت غفرا من الغنم مصار يلقاهم في كل مترج أتاكوا بالقناة لا من على وطمي وجو الفرار فكانوا يهبطون به أشلا شالت مع الإقبال والرخم جدالي ولا يدرون يبدتا ما لم تكن من ليالي الأشهر الحرم كأنما دين ضيف حل ساعتهم بكل قرم إلى لحم هذا قريم جر بعر خميس فوق سابعات يرمي في موج من الأبطال ملتتم من كل منتدب لداعي متسب يستوي بمستعسد للكفر مصطلم ضاقت الملة لسعم ويبهم من بعد قربتها موصولة الرحيم مقفولة أبدا منهم بخير أب وخير بال فلم تيتم ولم تيم والجبال فصنعن مصادمهم ما ذرى منهم في كل مستدم وسل حنينا
وسل بدرا وسل عهودا فصول عطف لهم أدى من الوخم المسدر البيض حمرا بعدما وردت من الهدى كله سود من اللمم والكاتبين بسمر الخط ما تركت أقلامهم حرف جيز غير مهاجمين لهم سمات ميز والورد يمتاز به سما من السلم الذي إليك رياء ونصر نصرهم فتصب الزار في لكمام كل كمين ترى قلوب الأعداء من بعثهم فرقا فما تفرق بين البهم والبهم من تكن برسول الله نصرته إن تلقوا الأسفي جامع التجميل ولم ترى من ولي غير منتصر به ولا من عدو غير منقسم حل أمته حفظ ملته كليس حل ما تشبه فيها جميل جددت كلمات الله من جديد فيه وكم خصم القرآن من خصمه كفاك بالعلم في الأمي معجزة في الجاهلية والتديب في اليتم خدمت بمدين أستقيل به ذنوب عمر مضى في الشر والختم قلداني ما تشاقب كان لي بما هدي من النعم وسلم دائما أبدا أتت غير السباع في الحالتين وما أصلت إلا على الأسام والندم وسلم دائما أبدا يا خسارة النفس في تجارتها لم تستر الدين بالدنيا ولم تسمي وسلم دائما أبدا ومن يبي عاجلا منه بعاجله يبن له الغبن في بين وفي سلمه إن أتي ذنبا فما عادي بمنتقد من النبي ولا حبل بمنصرم وسلم دائما أبدا فإن لي ذمة منه بتسميتي محمدا وهو أوفى الخلق بالسمم وسلم دائما أبدا يكن في معدي آخذا بيدي فضلا وإلا فقول يا زلة القدم لا يصلي وسلم دائما أبدا حبيبك خير خلق كلهم أشاء أن يهم الراجي مكارمه أو يرجع الجار منه غير محترم لا يصلي وسلم دائما أبدا حبيبك خير خلق كلهم ألزمت أفكاري مدايا وجدت لخلاصي خير ملتزم لا يصلي وسلم دائما أبدا ولن يفوت الغنى منه يدا تربت إن الحياة ينبت لسار في اللكم قول الله جاءك به إذ الكريم تجلى باسم منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علومك علم اللوح والقلم يا نفس لا تقنتي من ذلة عظمت إن الكبائر في الغفران كاللمم لعل رحمة ربي حين يقسمها تأتي على حسب الإحسان في القسم يا ربي وجل رجائي غير منعكس لديك وجل إسابي غير منخرم والتب بعبدك في الدارين له صبرا متى ترى لا ينهزم وبلسوا بصلاة منك دائمة على النبي بمنهل منسجم مع النار عذبات البانر وسبا وأطرب الهدات ليس بالمقام ورضا أبي بكر وعمر وعلي وعن عثمان ذي الكرم والآل والصحابة ثم التابعين هم أهل التقى والنقى والحلم والكرم والآل والصحابة
بعد ثم تعبين فهم التقى نقال الهلم والكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم اغفر إلهي لكل المسلمين بما يتلو في المسجد الأقصى وفي الحرم جاء من بيته في طيبة الحرم واسمه قسم من أعظم القسم هذه بردة المختار قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم بياتها قد أتت 60 مع 100 فرج بها كربنا يا واسع الكرم لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير اللهم صل على